أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ndongali morte nga jogaat jël sa xalim ta jaajuwaat way ay bayit fàttaliwaat Cheikh Moustapha Abdoul Aziz ndongali morte nga jogaat jël sa xalim ta jaajuwaat way ay bayit fàttaliwaat Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mooy sibtu baara ak basiir moo tax mu am noorun muniir jant la moom faw xarna weer Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mooy sibtu baara ak basiir moo tax mu am noorun muniir jant la moom faw xarna weer Cheikh Moustapha Abdoul Aziz busra la feeñe àdduna moo tax mayam ya fàdduna te it dundam ga sell na Cheikh Moustapha Abdoul Aziz xam-xam la feese woon te juub jëmam jaleer bari adab te mus la jëf lu yàlla siib Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mboolem rijaal ya fi newoon nee nañ murid saadix la woon garaat ba lañ ko takkaloon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mboolem rijaal ya fi newoon nee nañ murid saadix la woon Cheikh Moustapha garaat ba lañ ko takkaloon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mboolem lu yàlla diglewul bàyyi Cheikh Abdoul Aziz mbaalu yonen ba xam lewul nekku ci woon moo am wusool Cheikh Moustapha Abdoul Aziz moom gor na daara ba niteen ndox may jalaa ñooy wala ngaan tabax jumaa ñu di ko seen Cheikh Moustapha Abdoul Aziz moom gor na daara ba niteen bàyyi Cheikh Ahmadou Mbacké baax ndox may jalaa ñooy wala ngaan tabax jumaa ñu di ko seen Cheikh Moustapha Abdoul Aziz foo ko gisaan dadaa durus mbaa sax nga seen mu yor kurus di jaamu buur borom aras Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Moustapha daa lewetoon aw turandoom la nur woon xar baax itam la xame woon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Moustapha daa lewetoon bàyyi mambaara xidmatul xadim aw turandoom la nur woon xar baax itam la xame woon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz
Cheikh Moustapha daa lewetoon aw turandoom la nuru woon xar baax itam la ame woon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz neexoon nu muy waxe xaraab luy xeetu naar akub tubaab ku ñëw mu nëbbu say ayib Cheikh Moustapha Abdoul Aziz neexoon nu muy waxe xaraab bàyyi Cheikh Abdoul Hakim luy xeetu naar akub tubaab ku ñëw mu nëbbu say ayib Cheikh Moustapha Abdoul Aziz luy nit ku ñuul ak nit ku weex la daan defal te Yàlla tax te luñ ko jox mu dal di jox baayam ba Cheikh Abdoul Aziz luy nit ku ñuul ak nit ku weex baayu Cheikh jiile baax la daan defal te Yàlla tax te luñ ko jox mu dal di jox baayam ba Cheikh Abdoul Aziz wilaaya moo ko doon woon ca maam ja Cheikh Modou Lamine Cheikh Moustapha Sibtul Lamine sigil nga Cheikh Abdoul Aziz jëmma ngi woon gu ñépp naw góor ak jigéen mag ak ndaw ci kii de moo yaatu ginnaaw Cheikh Moustapha Abdoul Aziz jëmma ngi woon gu ñépp naw bàyyi Cheikh Abdoulaye Tabax góor ak jigéen mag ak ndaw ci kii de moo yaatu ginnaaw Cheikh Moustapha Abdoul Aziz te mus la gantu aji laaj taab joxem daawu ko waaj lum rëy rëy daawu ko xaaj Cheikh Moustapha Abdoul Aziz imaam la woon réewum tugal daawul jëfit lu dul ndigal kum jiite tàggoo ngaak mbugal moo doon nu Cheikh Abdoul Aziz imaam la woon réewum tugal baayu Sëñ Mbakke Madina baax daawul jëfit lu dul ndigal kum jiite tàggoo ngaak mbugal moo doon nu Cheikh Abdoul Aziz talum jëfit Yàlla gërëm xànjar gënul fa moom përëm junni ëppul fa moom dërëm Cheikh Moustapha Abdoul Aziz soxlaa wutoon woto ki taax luy mbiri duniya du jawaax wala riit daana ko dox Cheikh Moustapha Abdoul Aziz soxlaa wutoon woto ki taax baayu Sëñ Mbakke Daba baax luy mbiri duniya du jawaax wala rëyit daana ko dox Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Moustapha mas naa waxit ñi am juróom ñaar fukki at Mbàkke bu soobe dundu aat
jox leen ko ngir Abdul Aziz dem na ba Marwata ak Safa kii dal yoroon na listifa jaaraama Seexu Mustafa bégal nga Seex Abdul Aziz dem na ba Marwata ak Safa baayu Sëriñ Basiiru Mbàkke baax ki dal yoroon na listifa jaaraama Seexu Mustafa bégal nga Seex Abdul Aziz ku ko masa dëkke bégal bur Yàlla dëkke lay bégal ku ko meral Yàlla meral Cheikh Moustapha Abdul Aziz ku ko masa dëkke bégal baayu Sëñ Xaadim Mbàkke baax bur Yàlla dëkke lay bégal ku ko meral Yàlla meral Cheikh Moustapha Abdul Aziz Yàlla ko tànn moo taxoon mu mel ni gaaña fi newoon jikkoy yoneen la yore woon Cheikh Moustapha Abdul Aziz Yàlla ko tànn moo taxoon bàyyi Cheikh bu Mbàkke baax mu mel ni gaaña fi newoon jikkoy yoneen la yore woon Cheikh Moustapha Abdul Aziz mboolem ku daa sàkkuy ngërëm mboolem ñi daa wuti dërëm ku jaaxli ñëw nga ba fa moom Cheikh Moustapha Abdul Aziz mboolem ku daa sàkkuy ngërëm baayu Cheikh Murtada baax mboolem ña daa wuti dërëm ku jaaxle ñëw nga ba fa moom Cheikh Moustapha Abdul Aziz waa toppi Jóob ak mbaam jigaan baayu Cheikh Abdul Karim Mbàkke baax ak Daaru Tanzil ak feneen Cheikh Moustapha defar na leen ñuy roy ci Cheikh Abdul Aziz waa toppi Jóob ak mbaam jigaan baayu Cheikh Ahmadou Mbàkke baax ak Daaru Tanzil ak feneen Cheikh Moustapha defar na leen ñuy roy ci Cheikh Abdul Aziz bawal bawal ak Kajoor Pël Fuuta yaa ña sant Joor ku ñëw mu jox la lay sa muur Cheikh Moustapha Abdul Aziz bawal bawal ak Kajoor baayu Cheikh Amsatu Mbàkke baax Pël Fuuta yaa ña sant Joor ku ñëw mu jox la lay sa muur Cheikh Moustapha Abdul Aziz Mbàkke bu soobe ñépp a yam cofeel gu mag lañ am ci moom billaahi kii amul moroom Cheikh Moustapha Abdul Aziz Mbàkke bu soobe ñépp a yam baayu Cheikh Abdul Xadim Mbàkke baax cofeel gu mag lañ am ci moom billaahi kii amul moroom
Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Ahad da koo bëggoon Cheikh Abdoul Khadir loolu woon Cheikh Mourtada da koo yëgoon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Ahad da koo bëggoon baayu soxna Xadi Mbàkke baax Cheikh Abdoul Khadir wóolu woon Cheikh Mourtada da koo yëgoon Cheikh Moustapha Abdoul Aziz na yàlla fay mbooleem jëfam te dellu yokku aw ñoñam te may nu barke ak ngërëm Cheikh Moustapha Abdoul Aziz na yàlla fay ko mboolem jëfam te dellu yokku aw ñoñam bàyyi soxna Daba Mbàkke baax te dellu yokku aw ñoñam Cheikh Moustapha Abdoul Aziz na yàlla fay mboolem jëfam bàyyi soxna Jëmme baax te dellu yokku aw ñoñam te may nu barke ak ngërëm Cheikh Moustapha Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Moustapha ni nga mel la sa baay ju baax ja meloon Mbàkke gàcce ngaala ma ndox yokkaan nga lii fi newoon Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Moustapha baxroo ngi nii di yewen lu mu am ci jaam ñi la jëm dencul dërëm di dëxañ Cheikh Abdoul Aziz Moustapha yow ca kanam Mbàkke yàlla ñi naan la jërëjëf yonel bi naan la jërëjëf Cheikh Saliou Mbàkke borom gota nguur naan la jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz Mbàkke yow ca kanam ku fekke ay jamono magi Mam Baara Xidmatul Xadim jàppal ta ngoy bu dëgër Cheikh Aziz lim lay digal du la lor Cheikh Abdoul Aziz yow ca kanam ñun sopp nan la bëgg laa Sëriñ Baara mooy sa maam te gëm la Mbàkke wóolu laa te foo ñu wooy ñu wuy si laa doy nga nu Cheikh Abdoul Aziz ñun sopp nan la bëgg laa te gëm la Mbàkke wóolu laa Cheikh Abdoul Aziz te foo ñu woo ñu wuy si laa doy nga nu Cheikh Abdoul Aziz xalifatu Cheikh Moustapha maamam Xadimal Moustapha kii kay amoon na listifaab Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Moustapha amina amina wa sallallahu ala muhammadin wa man walaahu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Cheikh Abdoul Aziz Mbàkke yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ak njabootu Cheikh Moussa Karim yépp barkeb Xaadimu Rasuul noo ngi ziyaar ñëpp di ñaan ku ko dégg yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa mboolem ku dégg way wi noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moussa Karim barkeb Cheikh Abdoul Aziz bàyyam bu sell ba barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla na doon sa gudd fan gu ànd ak wér barkeb Xaadimu Rasuul ndongo li ko doon yëkkati nag sëriñ Lamp Seen jànkatu xasida di lépp sëriñ Mam Baara Xidmatul Xadim muy sunu sëriñ di sunu xarit di sunu wëllëre yàlla na yàlla yàggal ko fi barkeb xasida yi
sëñ Abdou Mbàkke rakki Cheikh Abdoul Aziz yàlla na fi yàggati wér Mbàkke jërë ngeen jëf